ba bi ñuy dikk ci sulhul Hudaybiya moom itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa géntoon gént bu kéemaane gént na dugg Makka ci jàmm wër Kaaba gi dellu mu am yaakaar nag ci suñu borom diggal gént googu la mu dal di woo saaba yi dajale juróom-ñaari téeméeri nit ñoo xam ne dañoo génn ngir umra ji Makka bi ñu génnee ngir umra ji Makka ñu ngi fab seeni ba dana mooy li nga xam ne addi yi ñuy rey ca Kaaba ga mu tolloo la ñu amee juróom-ñaari fukki gëléem bi ñu génnee Makka nga xam ne bugguñu bi ñu génnee Madina bugguñu waa Makka yëg leen dañoo bëgg a waaxu ba agsi ak jàmm rek wër Kaaba gi jaamu suñu borom am fi ñetti fan dellu fekk na dégg nañu Makka namm nañ ko waa Makka itam dégg nañu ne ñi jóge fii dem Madina miinuñu Madina jaww ja baaxul ci ñoom ba dañoo sibur dañoo sooboo amatuñu kàttan ak li ñu gaañee lépp teewul mbir ma naqare na ci ñoom bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee ne ngir fas yéenee umra si bu mu génnee nekkate xabaaram bi mu daataan agsi waa Quraysh dégg nañ ko duñ ko déggee ñoom it ñu daal di ne kat nan daj defaru ndaxte arab yi duñu dégg mukk ñu ne Muhammad dugg na Makka mu neex nu mu naqarinu loolu moom bu mu am nanu dajale mboolem lu bilis loolu suñuy gànnaay bu ñu ko may mukk mu dugg Makka nañ ko dogale ñu daal di jóg ñoom itam ak Xaalid ibn Walid ak mboolem ku doon jàmbaar koo xam ne jox nañ la drapeau ñu jóg fa séenee dajeeg moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom itam dégg na ci ñi nga xam ne ñoom la yebal ak jiir arab yi mu yoroon di leen laaj dégg nañu ne waa Quraysh itam génn nañu ba fas nañu yéene dajeeg moom te dañ ko bàyyi mu umrati ah Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne kon ana ci yéen ku xam yoon woo xam ne dana nu mën a moy fi ñu war a dajeeg waa Makka yoon woo xam ne wu làqu la ba nu dugg Makka umra am benn waaye bu ne ko nañ ma topp ma won leen yoon wi ñu daal di jàdd wacc yoonu Makka ci seen càmmooñ wut diggante takkal géej ga wuti ko bi nga xamee ne dox nañu ba àgg ci benn béréb boo xam ne fa la ñu déggee ñu ne waa Quraysh kat jege nañu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ne nan wàcc bi ñu wàccee ci xur kàmb ya fa nekk amul ndox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di fab xeejam jox ko benn waaye ne ko demal nga seet genn kàmb ci kàmb yi amul ndox nga samp ko ci bi mu agsee ba samp ko ci kàmb gi mu tàmbalee nàcc ba fees dell gaa ñi dal di naan buy suy ni mbuus mboolem ndox li ñu amoon ñu feesal ko ak ndox ñu toogee ba nga xam ne la waa Makka dal di nañu yebal aw rek woo xam ne dana leen xamal ci li xew fekk ku ñu wax Bishr ibn Sufyaan mu njëkk a dajeeg Yonent bi xamal ko ne ko waa Makka fogar nañu mbooleem lu ñu amoon ci gànnaay dinañ ci fas nañu yéenee dajeeg yow te bu fekkee ne da ngaa fas yéenee dugg Makka te wàññi ko daañu xeex ak yow luñ mën daañu la ko def gannaaw bis bi duggee waa Makka itam séenante nañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax bu dee lu mu war a mu ngi bokk ci giir Banu Xuzaa ci biir waa Makka bokk nañ ci ñi xam ne ñoo xaw a gën a jéng jëm ci Yonent bi ci woyofal rek teewul ñu nekk ci lañ nekkoon ci kéefër bu dee dal di waaxu ba ñëw ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow dangaa ñëw fekk réew mi nga juddoo nga jóge feneen ànd ak jaamu fas ko yéene toj mu ne ko déedéet loolu yëkkati ma li ma yëkkati daal mooy Kaaba gi yàlla gi laa fas yéene jaamoo yàlla wër ko ah bu dee lu mu war taa dal di xool gis ne amuñu ci gànnaay amewuñu lu dul rek gànnaay kuy tukki mu dellu si ne waa Makka yéen da ngeen a gaaw de Muhammad jógul ngir xeex dafa ñëw rek ngir wër si Kaaba gi ñu ne ko rek yow nitu sàmm ko ñu ne ko rek yow nitu sàmm koo xam ne kii xamuloo dara nga Muhammad daf laa nax rek waaye loolu yow da nga xamul dara loolu du mu nax de loolu yóbbuwuñu Muhammad daal bu soobee yàlla du dugg Makka mu mooy leen amul nag benn jëmm bu am sañ-sañu bu jëm ci Kaaba gi yàlla gi di jaamu yàlla nga dox digganteeg moom te bu ngeen fekkee ne yéen doog ngeen ci loolu man ak giir Banu Xuzaa gi ma bokk daan def nun lu man ñu dal di xuloo moom ba nga xamee ne xuloo nañoo moom ñu daal di yebal waaye di wax Mikras ne ko demal yow nga seetal nu boo xam loolu fa Muhammad bi nga xam ne Yonent bi seen na Mikras mu ñëw mu ne warkate ngi ni ñëw bi Mikras accès ne Muhammad ana yow loo wut si dal ne ko nun day dikkul lu dul jàmm rek danoo fas yéene wër Kaaba gi Mikras daal di dellu nekk leen li mu gis ñu ne ko ba tey yow day doyuloo léegi Urwa ibn Mas'ud
ñu bokk ci biir Saqif di nit ko am xel di nit ko am fulla di ku ñu ñëpp respecté di ku ñu doyloo ñu ne ko ñëwal yow ñu yónni la ci Muhammad yow da nga mën a xam la fa xew mooy leen gaañ gis naa kat bi bu dee demee ba dellu si ak Mikras ni ngeen leen wax man kat dama leen di xamal ne dama leen a mën a doy wala doyuma leen waaye du ma dem dikk mukk ngeen di am sikk sàkk ci li nga xam ne moom laa gis wala li ma leen di wax ñu ne ko doy nga nu demal bi nga xamee ne Urwa ngi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne ñu amee woon xaj yi maanaam yi ñu war a rey ca Makka ci umra bi wàcce leen ci xur wi romb leen ko ngeen def ko ishaar maanaam bala ñuy rey xaj yi ni ñu koy ñuy xottee jéganu gëleem gi takkal ko guirlande bi mu jaar boo ko defee mu jàlloog ñoom xam ne li ñu indi mooy wër kaaba gi bi bu dee li gisee loolu bi mu gisee loolu daal di dellu ni leen gaañu li ma leen di xamal moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad daal léegi li ma ci gis moo di nañ ko bàyyee arab bu ko arab yi reyee loolu ngeen na moon bu fekkee ne itam not na arab yi ba ñëpp topp ko teraanga ji dana dellu ci ñun ñu am jàmm lu dul lii nag xaw ma ko ci ñu ne ko déedéet loolu nag duñ ci ànd wax nga nu li nga wax dégg nañ ko daanu seet koo xam ne kii bu demee mooy waxtaan ak moom ba ñu fasante ci lenn bu ko defee daal dañuy d'accord ci loo xam ne day dellu ñu sàkkal ko at moo xam ne dana ñëw tëralal ko ay charte yoo xam ne itam bu ñëwee ca lay dox bu ko defee ñun daanu génn Makka wacce ko ñetti fan bu ñetti fan yi jeexee bu dellu ñu d'accord ci loolu ñu daal di yónni Suhayl ibn Amr nga xam ne nit ku mën a wax la woon te mën a xutba Suhayl ibn Amr bu mu accès tàmbali mu yóbbu Muhammad di wax ak moom arab yi amoon nañu aaday bu ñuy wax ak yow te miinante yow dañuy téye ci sa sikkim nii bi Suhayl accès daal di jege ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay laalante téye sikkam nii sikkimam nii dañuy wax Mughira ibn Shu'ba mu nga amee woon xeej mu walbati gannaaw xeej bi bu laalee sikkimu Yonent bi rek mu ne ko kucc ci loxo ni ko téye sa loxo sikkimu Yonent yàlla bi bu ko laal ni sobe nga waaye bu ko defee itam Suhaylu amu ci soxla di ko def rek ba muy ñetti yoon mu Suhayl ibn Amr dal ne waaw Muhammad kii kan la Yonent bi ree ni ko kii de sa doom la mu ne ko Mughira ibn Shu'ba yow bërki dem rek laa mujj raxas sa xawra bi raxas xawra wi lu mu ci jublu Mughira ibn Shu'ba dafa rayoon fukki nit ak benn Suhayl fay seen bee ñoom ñëpp ba Mughira mën a am jàmm kenn du ko rey mu ne ko bërki dem rek laa la defal loolu te jii nga demee def nii ah Suhayl ibn Amr daal di xool ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jàppee nit ñi njëkkante njàppit mi barkeeloo ko du tafli balay tafli wee laal suuf ñu njëkkante ko bu watoo karawam du laal suuf te awuñu ko loolu bi ko bu dee li gisee ba mu dee dafa ne dem naa ba gis Kisra ci nguuram gis naa Qaysara ci nguuram gis naa Najashi gis naa nguur bu nekk waaye nguur Muhammad moo gën a màgg seen nguur yooyu ñun ñëpp li leen di leer moo di gaañee duñ ko woon gannaaw mukk te jaral na leen dee jaral na leen lu nekk na ngeen seet rek li ngeen seet soo am duñ daal di ne léegi Muhammad dana bëgg at mii daal du ngeen mën a dugg Makka ndax gàcce lay doon ci ñun nanu tëral ay charte yoo xam ne dañ ciy ànd Yonent bi ne ko waaw daal di woo Ali ibn Abi Talib ne ko ñëwal nga bind li ñuy d'accord léegi na nga bind ne lii may bind Muhammad yonentu yàlla bi moo ko d'accord ak Suhayl ibn Amr Suhayl ne ko déet yonentu yàlla bi nangu ma ko ndax bu ma nangu woon ne yonent nga du ma xeex ak yow waaye na nga bind Muhammad ibn Abdullahi rek daal di bind hada ma tasalaha ali Muhammad ibn Abdullahi wa Suhayl ibn Amr lii mooy li Muhammad ibn Abdullahi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne Seydina Ali wan ma rasulullahi ji ma far ko yax yonent bi mënulee jàng mënulee bind Seydina Ali attanu la far rasulullahi ji mu ne ko yonent bi ne ko wan ma ko mu teg Seydina Ali teg ci loxoom yonent bi daal di far rasulullahi ji daal di ne ko bindal ci kawam Muhammad ibn Abdullahi mu daal di bind Muhammad ibn Abdullahi ak Suhayl ibn Amr ñoo d'accord ci lii bëgg a ñëw mu nekkoon mu fekk bu Seydina Ali bindee bismillahi rahmaani rahim Suhayl ibn Amr dafa yonent bi nangu ma rahmaani rahim ndax xaw ma ko na nga bind bismika allahumma moom la ñu xam yonent bi ne Ali bindal bismika allahumma mu bind bismika allahumma ñu daal di ne léegi li ñu ànd daal moo di ne Muhammad na dellu at mii du umra déwén lay ñëw bu déwénee buy ñëw
du amee ci gànnaay lu dul gànnaayu aji tukki mooy jaasi ci biir mbaram bu ñëwee dana am ñetti fan ci Makka bu ñetti fan ñi matee mu génn Makka léegi bokk na ci li nga xam ne dañ koy signé mooy képp koo xam ne borom kilifa nga jóge Makka fekki Muhammad na la Muhammad delloo si waaye képp koo xam ne jóge nga ci Muhammad ñëw fekk si yéefari Makka yi waa Makka dañ lay téye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw d'accord ci loolu ñu ne nag fekk fukki at dañuy tëral gànnaay yi diggante Quraysh ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñu xeex Seydina Omar daal di mer saxaaba yëpp loolu naqari leen Seydina Omar daal di wax ba ci Abubakar ne ko waaw ndax du ñoo nekk ci dëgg mu ne ko axakay ndax du ñii yéefar nañu ñoo nekk ci fen mu ne ko axakay lu tax ñi dañu jox wet gi gën a suufe di ci wet jël gi di jël wet gi gën a kawe Seydina Abubakar ne ko seede naa ne yonent bi yàlla mu ne man itam kay seede naa ne yonent bi yàlla dal di ko fay wacc dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw du ñu ñoo nekk ci dëgg mu ne ko axakay du ñii ñoo nekk ci ay caaxaan mu ne ko axakay mu ne ko lu tax nag nu di leen nangoo féete suuf ñii si ñeenteeg nun loo xam ne ñoom ñoo di féete kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow Omar ndax yàlla ak yonentam bu ñu dogoo ci dara am nga sañ-sañu wëlbatiku ca fem fank ko si nga Omar nee na ma tiitaanga joo xam ne ñàpp wu sedd dugg na sama yaram yëpp bon ba léegi bu ma ko fàttali ko musuma dañ di bari samay sarax ak samay tuub ngir yàlla baal na ko yonent bi moom ci boppam xelam dal amul jaaxle amul naqar ci li xew amu ci lenn lu dul bépp saxaaba yi nag ñoom ñëpp seen xel dem na am nañu naqar am nañu jaaxle te ñu ngi wax dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di rey daal di ne saxaaba yi rey leen seeni adiyu te ngeen watu kenn faalewu ko mu jóg ne rey leen seeni adiyu te ngeen watu kenn faalewu ko mu wax ko ñetti yoon kenn def ndax jaaxle gi ñu jaaxle ak naqar gi ak gént gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam géntoon dugg Makka wóolu wër Kaaba gi loolu itam ñu ne amul loolu lépp jaaxal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam del si mu xam ne ko jullit ñaar ko nañu digal naa leen ñu bañ soxna si ne ko da ngay rey yow sa hadiyu watu rek bu ko defee daañu ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di rey hadiyoom daal di watu saxaaba yi ñoom itam daal di njëkkante rey seeni hadiyu ñii watu ñii dagg seen wàññi seen karaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na yàlla yërëm ñi watu ñu ne ko ak ñi wàññi seen karaw mu ne yàlla na yàlla yërëm ñi watu ñu ne ko ak ñi wàññi seen karaw mu ne yàlla na yàlla yërëm ñi watu ak ñi wàññi seen karaw ñu ne ko waaw lu tax nga njëkk a ñaanal ñi wàññi seen mu ne dañoo sikki sàkkawul ñu daal di dellu bi nga xamee ne ñu ngi dellu yonent bi sallallahu alayhi wasallam war ci kaw naagaam gi suñu borom wàcce saaru inna fatahna laka fatan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran azizan won ko ne dox nan la maanaam ndimbal lu rëy maanaam ngañaay lu am solo te suñu borom jéggal na la ci say bàkkaar la jiitu ak lay mujj matal na yërmandeem jëpp ak xéewalam gépp ci sa kaw jaaral la ci yoonu jub saxaaba yi jaaxle li ñu jógee ak saar wi mel ne dañoo gaña ab xare dañu waxee ak yonent bi mu ne leen waaw li ma ànd ak ñoom fukki at ñi nga xam ne wéer nañ ko jaay si sama diggante ñoom dana ma may ma mën a xare ji ci àll bi te du ma ragal ñu doxe ma gannaaw li ñu wax ne ku jóge ci ñoom bu ñëwee naa ko delloo bu ma ko delloo it yàlla du ko bàyyi ku jóge ci ñun nag nga xam ne da nga am murtat wacc nga diine l'islam dellu ca ñoom amuñu ci soxla